jërë ngeen jëf mbokku internaute ak téléspectateur yu Jama TV yu soxo di ñu seetaan muy góor ak jigéen mag ak ndaw fu si waay mën a nekk am ci ñun kóolute di ñu taaxirlu waxtu bu ne nu ko raw lañu amee cofeel pas-pas ak yéen a ngir dégtal leen lépp lu leen soxal waxtu ba jot na yéen a ngi ci seen émission bu mag bi lay di les échos du moment ñu koy amal talaata alarba bu jot ci waxtu bile ba tax na tey nag ñu amal fi invité boo xamante ne gannaaw bi mu doonee un frère doon un collègue doon koo xamante ne on a longtemps vécu ensemble muy yëngatu ci wàllu politique ci mouvement citoyenneté boo xamante ne mouvement national la bu am solo nekk ci maanaam pàccu politique bi di ci liggéey waar bu am solo ñu koy gën a xamee ci monsieur Ba Abibou mu doon koo xamante ne nag moom lañ nar a séqal waxtaan ci quelques points yi nga xamante ne moom moo ñeel actualité nationale ci biir réew mi ñeel précisément ci wàllum politique bi parce que xam nañ ne politique bi fi mu toll nii lu ñu war a mën a càmbar la pensée bi jagal mbir wala xel bi tax mbir jag kenn xamul kan la moo tax ñu moom dañuy tàllal suñu loxo ñëpp partout au Sénégal d'ici et de la diaspora kuñ ci am invité rek ñëw ñu felloo ko faram-fàcce ko ngir amee waxtaan jëm ci réew mi ngir yëpp basé wu ci jàmm mais ba tax na nag dañ koy bàyyi moom comme ne nañ tungu ne du teew ñuy nataal monsieur Ba Abibou sama xaw ma jàmm laa koy wax am déet ngay dalal ci biir Jama TV yaa ngi ci biir. bon asalaamaaleykum. maa ngi leen di nuyu. di nuyu waa Jama TV. di nuyu Cheikh Tidiane. di kontaan ci invitation bi. di nuyu waa Sénégal ñu seetaan. ak waa diaspora. ñaan yàlla ñu commencé débat bi ci bismillahi rahmaani rahim. ñu jeexale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. ok mu daal di am solo bu baax a baax Abibou ba tax na comme ni ñu ko waxee rek dañuy jël quelques points ci li nga xamante ne moom mooy ci actualité politique bi waxtaane ko dina bokk ci point yi mu doon li nga xamante ne moom mooy mouvement pour pour une citoyenneté engagée ànd nawle bu président Mamadou Lamine Dianté boo xamante ne taxawaayam pas-pasam engouement rigueuram volonté am ak bëgg bi mu bëgg Sénégal ba taxawal ko dinañ jéem a dem laaj leen maanaam nan la mouvement bi sosoo luy seen ambition lan mooy mbébétu mouvement bi ku wax citoyenneté donte politique da ci am mais def te yàlla tax da si bokk maanaam benn bii bu lucratif boo xamante ne ku wax SOS wala citoyen 221 mun nga ci teg comme mouvement boobu. dinañ buñ paree ci loolu nag wax ci li nga xamante ne du ñu wax ne guddét la ci Sénégal mooy que ne opposition boo xamante ne moom dañuy jékki ñu ne Sénégal amul opposition boo demee ba ci biir gis ay nit yu ñuy jàpp boo laajtee ñii ne la ñoo tooñ ñii ne la diw tooñul ndax di ak lii fayantoo la am déet dinañ si indi xalaatam moom Abibou Ba bu paree nag. ñu daal di wax ci l'affaire de Jean-Luc Mélenchon bi nga xamante ne ñëwoon na ci réew mi mu daal di indi maanaam mbiicoox maalo boo xamante ne mon père sama xarit sama soppe moom tamit dugaat na ci nee nañ du yëngu rek mu wax ci quoi waaye dama wax ne pouvoir baax na waaye tamit contrôleur gëm naa ne Mame Matar Gueye Jamra day contrôler ba tax na rek bu mu exagéré daal na si def ay maanaam fulla fayda limité wu ci côté yi mu ci mën a wax li des mu bàyyi ko suñu bolom bu ñu fa paree nag ñu daal di waxaat ci wàllum politique gis ngeen ko récemment rek li nga xamante ne moom mooy nomination yi ñenn daal di wax ne maanaam les nominations maanaam répondre aux bons critères de choix ñii ne non les gens avaient dit l'appel à la candidature vrai ou faux true ou false kan qui a tort qui n'a pas tort dinañ xool selon suñu invité vraiment mu wax ñu ci lan mooy xalaatam Abibou mouvement bi d'abord avant ñu ciy dugg bëggoon nañ nga defal ñu benn une brève présentation ki lay seetaan te xamul la Abibou fan la dëkk fan la cosaanoo Abibou ndax jàng na jàngul Abibou lan moo ko dugal ci biir mouvement bi lan mooy motivation yi nga xamante ne moo la permettre nga accéder ci. waaw Cheikh Yane maa ngi kontaan ci question bi. bon maa ngi tudd Abibou Ba. dëkk Yoff. mais cosaanoo fu ñuy naan Bounkiling dans la région de Sédhiou. plus précisément dans la commune de Niamalatiel. donc nekk benn jeune étudiant. nekk fii di jàng nekk ISEC. comme li nga wax ñoo bokkoon promo. lu ñu dugal ci politique leen la. mooy dañoo gis que dëkk bi actuellement nii doxul. daa am injustice bu ñu gis ñu ñëpp.
nekk si dëkk bu xam ne ku mu am ndey la ku mu amul ndey la dëkk bu xam ne da ngay dem si yenn localité yu xam ne amuñu sax ndox bu ñuy naan wala ak comment dirais-je amuñu sax daal yenn infrastructure yu xam ne da leen permettre ñoom ñu am vie bu xam ne vie bu meilleure donc loolu moo tax ñu motiver pour ñu mun ne ñu engagé wu si politique peut-être amuñu xaalis bu ñu siy joxe mais am nañ engagement bu xam ne suñu wootee wala suñu soxlee suñu doole ak suñu xam-xam bu as ndaw dinañ ko mën a jox pour servir au moins suñu dëkk donc loolu moo tax ñu engagé wu aussi tamit le fait que aussi tamit dimbali tamit le président Mamadou Lamine Dianté loolu tamit bokk na suñu engagement nekk président boo xam ne bu humble la bu déterminé bu engagé wu je pense que Sénégal yëpp xam nañ loolu si moom donc loolu tamit tax na ñu dugg si langu politique bi yaa ngi doon wax suñu mouvement mu ngi koy woowee mouvement pour une citoyenneté engagée àndu nawle donc c'est un mouvement boo xam ne président Mamadou Lamine Dianté moo ko créé en 2022 bu mu ko créé ba léegi je pense que sénégalais yu bëri gis nañ taxawaay si langue politique bi mouvement la bu xam ne depuis sa création ba léegi allié leen ak Pastef soo xoolee combat yi nga fi gis yëpp mooy depuis Yewwi Askan Wi ak yeneen ñoo ànd si projet bi donc mouvement la aussi bu xam ne bon daa am objectif son objectif mooy jël citoyen bi def ko le vrai citoyen c'est-à-dire xam nga bu njëkk dañ doon toog y a les politiciens yuy ñëw par période la ñuy ñëw c'est-à-dire dañuy ñëw élection moo jot ñu ñëw wàcc sur le terrain wàcc gis population bi ñëw nax ñu nañu votal leen ñu pour lii ak lii après soo xasee ba élection yi jàll doo leen gisati promesse électorale voilà exactement donc doo leen gisati ba pare soo leen wooyee doo leen jot et tout ça donc on s'est dit que pourquoi pas ñun ñi xam ne ñoo comment dirais-je ñoo siy sonn pourquoi pas ñoom lu ñuy ut ñun ñii war nañ ko mën a am muy bu nekkee dans les niveaux comment dirais-je pour élection locale yi pourquoi pas ñun ñi ci mouvement bi wala ak ñeneen nga xam ne ils sont prêts pour porter certains projets ñu dem wàcc sur leur base porter projet yoo xam ne c'est pour la population je pense que nit ki nu muy gën a nekkee ci base am lay mën a xam comment dirais-je problème lan mooy ay soucis fi localité bi mu dëkk quoi ok donc loolu comment dirais-je loolu moo nekk genre objectif mouvement bi xam naa si débat bi dinañ gën a yaatal si yeneen points yi quoi ok léegi mouvement xam nga mouvement boo waxee mouvement faw dina doon loo xamante ne mouvement bu am njeexital ci askan wi maanaam ci côté progrès ci côté benn une nouvelle benn touche bu bees ci benn maanaam jëf-jëf bu bees tey selon yàgg nga jeex yàggoo ci selon liñ ci jot a capitaliser comme directoire fi mu jëm yow pour yow mouvement bi ci boppam lan mooy base critère am su base maanaam ci ban aspect la teg maanaam conduite am ba buñ ne tel mouvement rek ñu ne mouvement de ci lii moo ci mën ci bale mbedd bi moo ci mën ci nettoyage lii ñoo ci mën ci côté éveiller la conscience moo ci mën ci ban aspect ngeen gën a am dëgër laay en fait. waaw bon soo xoolee 2022 bu ñu ko créé ba léegi ñoo ngi woon ci situation yu critique mooy affaire Ousmane Sonko yi jàppal Sonko bàyyi Sonko moo taxoon lu ci bëri si yenn activités yi dañ doon gàllankoor moo taxoon mais am neen activités yu ñu doon def dañ doon wàcc sur comment dire sur la base di waxtaan ak population yi di ñuy waxal seen problème des fois da ngay dem ba fàttali yow mi say problème donc loolu bokkoon na si suñuy activités yu xam ne def nañ ko aussi tamit sensibilisation bi parce que soo xoolee tamit y avait un moment donné yenn presse yi fii lañ nekkoon di diaboliser Ousmane Sonko lii projet bi lii ak lii donc ñun tamit joué nañ si benn rôle bu xam ne président Mamadou Lamine Dianté aussi tamit joué na si rôle bu important parce que soo xoolee moo ngi doon occupé plateau yi ñuy expliquer que ñii nii lu ñu doon def c'est juste dañoo bëgg a yàq projet bi wala daaneel projet bi si ndox tëmbal projet bi si ndox quoi donc loolu je pense que activité yooyu defagum neen ko ak tamit structurer mouvement bi et tout ça parce que mouvement bi xam nga c'est que Sénégal da ngay dégg ñu ne mouvement je pense que mouvement dañ lay tuutal quoi le nom mouvement rek da lay tuutal alors que nous on a un mouvement bu xam ne c'est national c'est envergure nationale la am on a des représentants partout dans tout le Sénégal am nañ ay représentants
te aussi bon xeebuñu tamit yenn parti politique yi ngay gis ci réew bi. donc c'est juste que bon peut-être am na ñoo xam ne soo déggee mouvement bi rek dañuy tuutal ces ok tey boo waxee Mamadou Lamine Diante mu doon koo xamante ne je le salue au passage. suñu encadreur la d'une part parce que nit koo xamante ne moom au-delà sax bu dul rapport yi ngeen am. bu àddoo ci presse nga naw ko parce que am na benn maanaam benn caricature bu positif. léegi dans ce cas moom mu envergure intelligence bi mu am maanaam li muy jaay askan bi ci côté positif. sortie yi muy def et consort xam nañ ne ku am charisme bi la ak maanaam volonté bi mais est-ce que activisme boobu mu nekkee ba ñëpp naw ko ci ñëpp di ko xaar ci lu positif à tout moment est-ce que mouvement bi tamit y a des gars yoo xamante ne à l'absence de sa présence nga baal ma ci répétition bi est-ce que am na ay ndaw yoo xamante ne sans Mamadou Lamine Diante tamit ñoom ñu ngi liggéey bu am solo bañ a wéeru ci moom mi nga xam ne dafa am tur ba pare exactement. waaw loolu am nañ ay ndaw yu xam ne déjà commencé nañ def ay plateau. ñoo ngi def ay plateau. di nuyu de passage. aussi tamit comme li nga wax rek am nañ tamit ay cadres. ñu xam ne ils sont en train de travailler sur beaucoup de choses. sur ay projet mouvement bi xam naa peut-être. après dinañ si ñëw si yeneen émission donc loolu la quoi parce que am na dañuy làqatu parce que am na dans l'ombre la ñuy nekk. dañuy nekk di liggéey mais am na ñu commencé neen dem ci plateau yi comme ni nga wax. défendre mouvement bi. di wax au nom du mouvement quoi. ok léegi est-ce que yéen vous aspirez à un jour ngeen ñu ne mouvement bi kii la maanaam parti politique la et consort. waaw comme li ma la rek ñoo ngi ci projet yi. parce que déjà entamé nañ depuis plus de deux mois yooyu noonu. ñoo ngi ci projet bi. te incha allah parce que comme li ma la wax léegi rek. tantôt parce que gars yi sénégalais suñu déggee mouvement ak parti rek. automatiquement dañuy lii te xamuñu exactement ñun suñu mouvement lu ñuy position. am na mouvement yu gën a dis parti. voilà exactement. am na mouvement yu gën a dis parti donc ñun ci mouvement yooyu lañ bokk. et aussi tamit xeebuñu benn yoon ci dans la coalition Diomaye Président. activité bu xew dañuy dem. participation bu ñu war a def tamit dañ koy def. donc suñu rôle ñoo ko doon jouer dans la coalition. ok pour jeexal ci mouvement bi selon ni nga ko gisee mouvement bi moo defoon ay jéego yu convaincre la coalition Diomaye Président wala Diomaye Président ci ay activités am ñoo convaincre mouvement bi ba association bi am. bon xam nga président Mamadou Lamine Diante ak dafa am rapport ak président Ousmane Sonko. parce que soo xoolee ñoom ñaar ñëpp ay syndicalistes lañ woon. bu ñu fa jugee lañ ñëw dugg ci langue politique bi. et je pense que depuis lors ñoo ngi doon waxtaan depuis bu ñu nekkee ci syndicat yi ñoo ngi doon amoon nañ benn rapport. rapport boobu nag moo law ba ñëw ba ci lii bi je pense que bu ñuy président Ousmane Sonko bu muy créer Pastef yooyu noonu. ñëwoon na pour ñu ñëw créer. mais après amoon na président Mamadou Lamine Diante waxoon na ko. bon actuellement daa am su lu mu nekk mais xam naa après yàgg dinañ daje. yàlla def nag ñu daje depuis 2021 mars 2021 ñoo ngi liggéey. dans la coalition Yewwi Askan Wi. président Mamadou Lamine Diante était le secrétaire général. ñu dem di liggéey ba yàlla def ñu tey ñu nekk au pouvoir. donc loolu tamit seen ànd bu yàgg la. donc loolu moo tax soo xoolee tamit soo gisee ñu wóolu ko def ko comme coordonnateur national de la coalition Diomaye Président loolu du lii parce que du lu ndaw dañ ko wóolu gis que moom il est une personne boo xam ne dafa engagé wu détermination am ba pare personne bu xam ne macha allah bo soo xoolee da ngay naan kii du politicien parce que moom dafa am ay valeur am muy incarné ba pare bokkul ak yenn politiciens yoo xam ne voilà yu ñu fi yàgg gis depuis l'indépendance ba léegi quoi macha allah chers fidèles téléspectateurs ñoo ko gisandoo yéen a ngi suivre en direct seen plateau di l'émission les échos du moment mu doon émission boo xamante ne nag askan bi léegi ñu miin ko parce que presque léegi ñu def 2 ans yoo xamante ne ñu ngi ci di ci wax lu jëm ci wàllum actualité tey nag ñu dalal koo xamante ne ñu gën koo xam ci monsieur Ba Abibou mu doon koo xam ne mu bokk ci mouvement boobu mouvement bi nga xamante ne moom moo tudd ñu gën ko xam ci slogan MCE mouvement pour une citoyenneté engagée ànd nawle bu Mamadou Lamine Diante nekk coordonnateur maanaam national de la coalition Diomaye Président dañuy duggee foofu nag ñëwaat ci beneen actualité une récente actualité boo xamante ne concernant li nga xamante moo nekkoon rendez-vous bu kooku noonu nga xamante ne mooy Jean-Luc Mélenchon moom la amaloon fii nii ci université bu Dakar ñëw tase donc on dirait que Sonko bu Pastef la taseel ñii ne nañ le ministre la taseel dinañ ci xam lan mooy xalaatam mais mun ngeen woo ci
ku bëgg a wone xalaatam ak pensée ma ci émission bi wooteel ci 78 116 82 38 78 116 82 38 nga wax ak man wala nga wax ak mon invité demander ay questions bu dee am na loo ko bëgg a laaj ou bien sax nga bëgg apporter des éclaircissements ci li mu jot a aborder tey naka nga gisee woon li nga xamante mooy l'arrivée de Jean-Luc Mélenchon au Sénégal selon forme bi avant ñuy dugg ci biir a biir. waaw bon loolu dañ ciy kontaan. parce que soo xoolee Jean-Luc Mélenchon d'abord. moom da doon am na benn moment bu muy metti da nga doon gis mu ñuy soutenir quoi. donc bu muy metti combat parce que combat bu muy metti rare ngay gis ñenn ñi. surtout occidentaux ñuy ñëw di joxe seen kàddu wala di joxe seen xalaat si lii wala di ñuy soutenir. donc moom na dafa nekkoon nit ku xam ne. même ak lu ñu ko munti wax. bu muy metti gisoo neen ko quoi. donc je pense que yoon la mu ñëw. waxtaan ak ñun. moo ngi bon opposant la mais peut-être d'ici élection yi di ñëw mën na jël réew yi dès maintenant ñu am ay liaison xool teg ay projets yu ñu xam ne moom la ñuy doxal pour en cas su nekkee président wala su nekkee comment dirais-je président wala su nekkee opposant ba léegi man pour man lu rafet lu may rafetlu la quoi man si ok macha allah xam nga nit ñi souvent dañu jël les aspects négatifs du discours mais dama wax ne en tant que un journaliste li ñuy wax l'historien du présent waruñu di jël rek comme Sonko ñëw na on a di affaire homosexualité ñu ne dañuy bannir lépp baaxul nangam malgré boo waxee ne lii dafa ñuul ci sow mi waxal les qualités yi nga xamante ne maanaam daf si baax tey Sonko bu waxee ne fal na ay maire fal ay ministre fal ay député mu ne te moo Jean-Luc Mélenchon ci loolu lañ jëm maanaam élection yi di ñëw dina def ci moom comme ni muy def ak sénégalais est-ce que gën nga ne un africain comme Sonko ni mu toll ci dimension war na mën a am challenge boo xamante ne fal na nit ku ñuul dem fal Jean-Luc Mélenchon est-ce que mën na am kii boobu capacité boobu. non Sonko moom man pour man nitu yàlla quoi man Sonko loolu depuis bu ma xamee ba léegi. nitu yàlla. ñu ngi koy xaar si leneen. comme li nga wax nii. loolu c'est possible. parce que soo xoolee ñoom français yi européens loolu lañ doon def dañ doon ñëw gis benn monsieur X ñëw imposer ñu quoi. et je pense que ñun ça peut être comme ça. Ousmane Sonko ñëw parce que soo xoolee. Europe am na yoo xam ne ay d'origine africaine lañ kon ñooñu je pense que ñoom tamit dineen peser si poids électoral quoi. je pense que loolu mën na nekk te incha allah rabi bu nekkee Mélenchon waruñu wala bu nekkee moo ngi si lancé bu mu nekkoon je pense que lu war a mën a nekk quoi. discours Ousmane Sonko bi bu amee des phases d'ombre boo xamante ne relaté nga ko lan lay doon exemple. waaw bon discours bi. c'est que su ma gisee yenn presse yi di si wax da lay jaaxal quoi damay jaaxal quoi ak soo comparé ak yeneen presse occidentaux yi. waaw yu ñu si ko traité man damay jaaxal quoi. parce que man je me suis dit des fois bu ne est-ce que ñoom. jël nañ seen temps déglu discours bi. est-ce que jël nañ seen temps déglu discours parce que président Ousmane Sonko lu mu def. je pense que Afrique ñëpp si kontaan quoi parce que ñëpp si war a kontaan aussi parce que jàkkaarloo ku xam ne parce que man lu ma jàpp mooy président Ousmane Sonko waxul ak Mélenchon. président Ousmane Sonko monde entier la doon waxal. donc plus particulièrement kii nii Macron. donc aussi tamit day balee yoon bi pour kii président Diomaye. pour su demee xaw ma bu nekkee mooy dem fekk si. Macron wala Macron moo koy ñëw fekk si. de toute façon day balee day xam ne yenn questions yi comme mooy monnaie LGBT questions yu sensibles yooyu noonu. ñoom déjà dañuy xam ne fii nii lu ñu doon am duñ ko amati. donc daa am benn vent benn air nouvelle ère boo xam ne. ñun africains yi. moom lañ bëgg. et je pense que Ousmane Sonko. instant yii am na soutien Afrique am na soutien Sénégal. et lu muy wax ci ay kàddoom. peut-être gars yi moo toléré bi moo leen di metti wala peut-être xaw ma nu ñu koy liwee. mais loolu pour man. dafa wax rek ça dépend ak nu muy lu muy liwee moo bi. mooy soo xoolee depuis temps booy des fois sax dañ ko doon fooyee di nga gis ji góor. buy dox yenn doxin wala buy comporter yenn comportement yi. nga koy gis naa ay góor jigéen lañ. je pense que yooyu moo bi xam tolérance bi muy wax. mooy moo bi. ñun yàgg neen di koy lii quoi di koy dund. et aussi tamit am na ay góor jigéen yu nekk ci Sénégal. mënoo leen lii. mais pour nga dem ba am preuve que kii góor jigéen la loolu mooy problème bi. parce que Ousmane Sonko su ñu woon nekk fii ku képp koo gis góor jigéen rey lañ ko. soo muutu da ngay génn. ñu rey fi jour boobu noonu ay milliers de personnes. parce que
Sénégalais mën na ñëw gis la nga doxee wala nga waxee leneen wala ngay am yenn comportement yi mu jàppee la góor jigéen. ok alors que góor jigéen am na je pense que am na lu tax ñuy naan ñii ay góor jigéen quoi. ok peut-être tamit wax moom natul la quoi maanaam tey mën na wax pour bien faire fekk nit ñi moo nopp nit ñi quoi li ñuy comprendre ak yow li nga bëggoon ñu dégg du doon benn. mais moom si lancé boobu la woon parce que ñëpp xam nañ taxawaayam si loolu. soo xoolee bu ñu jógee fii ne dañuy criminaliser góor jigéen. moo ngi woon si combat même bu nekkee signé woon après sous réserve la woon. mais moom ñëpp xam nañ taxawaayam si góor jigéen émission comment invité nañ ko émission ak ñoom. je pense que 2STV la woon et tout ça. Walf TV su ma juumul. mais waxoon na taxawaayam quoi. daf ko bañ quoi ok te aussi boo déggee tolérance bi man dama jàpp ne ci angle bi mu doon waxee mooy que ne comme kooku noonu tuddoon Cheikh te doon jëfe li ni mel. ñu suul ko Kaolack ñu sulli ko état bi ñëw incarcéré ñooñu ñëpp teg leen ci yoon kon loolu mun nañu wax ne tolérance la ci côté ma waxuma man li ma gëm. mais moom ci côté loolu la quoi. foofu la waxee quoi siège boobu la doon waxee. siège boobu la doon waxee. ok léegi ni Sénégalais ñoo ko comprendre peut-être xam nga bon da ngay wax après ku nekk ak nu mu koy jëlee. ok je pense que moom côté boobu la doon waxee quoi pas pour lii quoi mais ñëpp xam nañ position moom si loolu. ok léegi moom xam nga bi mu ñëwee jël dossier yi bëgg a lire dafa ñëw ne Emmanuel Macron Jean-Luc yow moom vous êtes da nga kii nga speech nga quoi maanaam koo xamante ne peut-être am nga facilité di wax publiquement. maanaam sans écriture mu ne man moom damay lire di bind. damay lire di wax. léegi malgré ça loolu noonu nooy jàngee que ne est-ce que Sonko tamit il n'est pas lacunaire parce que tey Jean-Luc bu ñëwee wax te xoolul comme ni Idi di def. moom mu ñëw avec tous les dossiers te ñàkkul dina am ay fautes yoo xam ne maanaam ci côté expression dañ ko koy kii moom jàppoon ne dafa lacunaire quoi souvent. non xam nga c'est que nit ki am na yenn limite quoi. parce que mënoo parfait. mën nga ñëw force lii wala si lee. mais pour man lu ma gën a la sax lu muy def. mooy nga yore si li nga war a wax nga bind ko sa discours et tout ça say points essentiels yu nga war a débattre. xam ne soo juumee parce que su xasee ba juum rek bal la su xasee ba dem rek dem na bal bu tax donc moo tax il faut nga préparer wu à l'avance soo ñëwee aussi tamit nga parce que président souvent Sonko du n'importe qui. balaa muy wax lépp lu muy mënti wax gars yi dina am ñu équipe bu xam ne équipe de communication boo xam ne. dinañ ko wax lii ak lii ak lii dinañ ko orienter si li mu war a wax. je pense que loolu lu am solo la. ok léegi balaa ñuy boucler partie boobu souvent dañuy gis yenn rendez-vous yu extrême yi bu amee dañuy gis ñiy def speech bi maanaam discours bi ñoom au lieu que ñuy jël la peine def le discours en français traduire ko en wolof pour nit ñi gën a dégg parce que sénégalais boo déggee nga ne léegi ñoom dañoo am benn problème ci côté tolérance le mot tolérance. tey bu ko waxoon ci wolof peut-être dinañ comprendre mais ñiy wax tolérance yëpp la vraie signification du mot tolérance peut-être xamuñu ko est-ce que tamit ci côté version yi waruñu di dominer version maanaam kàllaama wolof bi pour réeroo bañ a am. waaw man fii nii discours bi man lu ma jàpp ba léegi li ma jàpp. mooy président Ousmane Sonko waxulul ak sénégalais. moom daa amoon benn message bu mu doon véhiculer. message boobu noonu et je pense que message bi jàll na parce que soo xoolee. mais sénégalais yi dañuy déglu aussi ah. waaw sénégalais yi léegi nag loolu. ok sama genre yi. wala ñi doon nekk ci plateau yi ñu doon occupé plateau yi. mooy yenn cadre Pastef et tout ça. ñoom ñoo war a dem ci émission yi. wala def seen live yi ñu doon def avant ñu ñëw ci nguur gi. expliquer sénégalais. parce que soo xoolee bu nekkee président Ousmane Sonko dafa war a def discours wolof. français et tout ça. mën na affaire mën na gudd. mais aussi tamit bon objectif bi pour man. c'était pour parler avec le monde entier quoi. et je pense que bu nekkoon. loolu nekkoon cible am quoi loolu moo nekkoon cible ok léegi dañuy ñëw xam naa mu desal ñu ñaari points yi ñu war a waxtaanee parce que dama ne points yi dañuy jël li nga xam ne décryptage de la semaine waxtaanee ko ak suñu invité. bi nga xamante ne moom mooy Abibou Ba nekk koo xamante ne bokk na ci mouvement pour une citoyenneté engagée ànd nawle bu Mamadou Lamine Dianté mu doon koo xamante ne tamit war nañ waxtaan ak moom ci beneen point tey Abibou nee nañ depuis démb ak barki démb ak démb gis nañ ci une vague d'arrestation boo xamante ne ñeel na 2 personnes muy Imam Ndaw Cheikh Tidiane sama turando waaye aussi ak ki nga xamante ne mooy Bah Diakhaté les échos lorsque ça vous arrivait dans l'oreille lan moo nekkoon sa première réaction ci mbir moomu. bon man sama première réaction mooy. xam nga c'est que dañoo toog depuis 2021. ñu nekk fii di wax.
di wax ba je pense que loolu moo tax ba nguur bi passé seen deuxième mandat wala defuñu fi dara parce que man je pense que nous sommes dañoo nekk ci benn moment bu xam ne wax amatu fi place jëf moom la ñu war a teg sur la table c'est-à-dire ñii nii dañoo war a jiital Sénégal quoi doon ay patriotes patriote du waa Pastef ñoo ko moom donc doon ay patriotes ñu xam ne fii nii dañoo toll moment yoo xam ne dañoo war a jël Sénégal teg ko en avant xam ne Sénégal moo ñu ñor muy opposition muy pouvoir ñu booloo liggéey parce que instant yi dañu waroon fekk ñuy waxtaan ci waxu tabaski bi parce que maa gis ministre bi joxe objectif 810,000 moutons yu ñu war a tête de mouton yooyu noonu yooyu lañu war a débat quoi ak tamit ci agriculture bi pétrole bi gaz bi éducation bi examen yi war a ñëw man pour man ci loolu la ñu war a lii mais soo ñu gisee ñenn ñi nekk ci réseaux sociaux yi bëgg a am buzz wala fekk daa am ñeneen ñu nekk seen ginnaaw ñu leen di jox xaalis wala loolu nga jàpp quoi pour ñuy ñëw nu la déstabiliser nguur bi nii ñun instant yi nguur bi talu leen sax parce que ñoom soo xoolee bu ñu nekkee ci au pouvoir ba léegi parce que ils ont du pain sur la planche liggéey lañ gëm liggéey lañ gis te soo xoolee 2 mois li ñu jot a defagum loolu lañ war a encourager quoi loolu lañ war a débattre quoi peut-être ñu ñëw ne man d'accord ma ci engrais bu ñu wàññi wala waroon nañ ko wàññee nii wala genre loolu moo war a nekk sujet bi ci réseaux sociaux yi mais quand ay kilifa ñu xam ne dañuy nekk fii di wax lu noonu ci deru nit man loolu moom man loolu même bu nekkul sax ci réseaux sociaux yi mais entre amis sax yenn kàddu yi pour man waruñu ko waxtaan aussi tamit nga ñëw di tuumal nit tu vois di tuumal nit ba dañuy fàtte que nit kooku noonu même bon au-delà du premier ministre bu mu nekk ak tout ça mais am na ay waajur am na famille am na lépp ay moom mii di wax kàddu yooyu noonu président Ousmane Sonko su nekkoon exemple bon nañ ma baal bu nekkoon famille am benn membre ci famille am wala bu nekkee parent am la je pense que du yëkkati yenn kàddu yi di ko teg ci noddu Ousmane Sonko man loolu laa jàpp nañ xam ne réew bi dañu ñoo ko war a defar muy opposition muy pouvoir ñoo war a toog parce que heure bii nii du heure politique quoi heure liggéey la heure politique jotee nag ku nekk dem politique même dans la coalition Diomaye président peut-être xamoo bu nekkee élection yi di ñëw dinañ bokkaat coalition peut-être donc daa am heure boo xam ne heure liggéey la instant yi nag ci heure liggéey parce que nous sommes instant yi nii dëkk bi dafa mooy loolu quoi nañ liggéey focus ci comme gars yi nga waxee focus quoi moo gën ok léegi yow naka nga gisee parce que c'est trop tôt d'opposer mais aussi c'est trop tôt d'emprisonner ce que pensent certains léegi yow jàppoo ne tamit ni nga waxee ne heure nekkuñ ci heure politique maanaam tey opposé wu ci yenn maanaam contradiction yu ëpp yi teel la waaye emprisonnement bi tamit tey boo nekkoon un conseil wala tey bu fekkoon ci sa coobare est-ce que il est temps aussi. bon je pense que daa am projet bu ñu jaay population bi. dafa am rupture la ñu woote. et si loolu dañ doon jooy fu nekk naan justice dafa war a indépendant. et pour man actuellement nii procureur lu muy jot a defagum ci lu mu autosaisir si cas yi. pour man lu mu war a def la. parce que lu mu war a def la mooy. ok du le fait que moom opposant la. yaa ngi wax waxu politicien nag. non doo may politicien du waxu opposant man mii maa ngi en direct. ok su ma fi waxee lu ma warul wax exemple. na ma procureur ñëw woo ma loolu laa gëm xam nga c'est que amul ay lakk doom dóor doom ak yooyu noonu amul. parce que loolu moo nekkoon fii nii si régime bi passé. soo xoolee moo leen digal moo leen indi si lii yëpp pour man. nit ki Sénégal lañ nekk. amul. jarbaatu Diomaye amul tant Ousmane Sonko amul lii def naa lu dul yoon. nañ ma téye woo ma ne li nga def nii du yoon. ñu xool luñ ci def mais actuellement pour man. man d'accord naa si. muy waa Pastef muy ñun muy ñeneen waa Azura ñeneen ñëpp suñu fi defee waxee lu dul yoon. man pour man procureur dafa autosaisir ñëw woo ko. xool enquête. man loolu laa jàpp quoi. ok Abibou affaire politique quoi. ok léegi yow un constat personnel yow naka nga gisee li nga xamante ne mooy que ne man dama koy wax personnellement ma ne nguuru Diomaye dama foog ne bilan bi gën a rëy mooy que ne buñ demee ba mu wàcc ba nekkatul président dañuy tëju ci néeg ñun ñëpp ñu ne wax dëgg ne yàlla bilan bi gën a rëy ci moom mooy que ne fexe na ba Sénégal am jàmm. te ku am jàmm am lépp mais d'une manière infrastructurelle maanaam ci côté économie
mbay mi production alimentaire est-ce que gëm nga ne nguur gi yaa ngi am ci ñoom yaqin que ne maanaam fi Macky arrivé woon ba fu ñu ba ñoom si seen wàllu bopp dañ doon naan wax Macky nga bañ ko xam na ni liggéey nañ ci infrastructure nguur gi est-ce que mën nañ def le plus. man lu may wax président Macky Sall. bon am na lu mu fi def quoi. man damay toog di koy wax quoi am na lu mu fi def. mais dafa xamul priorité quoi. par contre fii nguur bi ñun loolu lañ xam. parce que soo xoolee depuis 2 mois lañ fi defagum suma juwul. soo xoolee si prioritaire ci affaire si ak question prioritaire yi la ñuy dox. mais ils sont dans la phase théorique defaguñ ci une concrétisation. mais si parce que soo xoolee. le fait que ñu diminuer engrais bi ak yooyu noonu. loolu je pense que loolu xoolal prix bi nu mu wàccee. loolu je pense que loolu dañ ko dañ leen war a encourager quoi ñu féliciter leen. ok parce que soo xoolee baykat bi dañ doon am problème. pour jot ci engrais parce que engrais bi sax dañ ko doon politiser fii Sénégal lépp lañ doon politiser. da ngay ñëw gis bon da am branlon nga ñëw. ñuy séddale ñu jox la nga am benn quota. bàyyi kële ci biir après soo demee nga jaayaat ko kii baykat bi. donc loolu. soo gisee tamit moo tax ñu indi FDS bi pour distribution yi. loolu tamit dañ koy saluer. waaw gars yi 2 mois yi moom actuellement moom bon ñoo ngi si yoon bu baax bi. ok léegi accélération de réduction des denrées alimentaires dëgg la nee nga dañuy wàññi nangam mais est-ce que jàppoo ne problème bi du wàññi bi mais contrôle bi après. waaw non xam nga wàññi bi. dina xaw a métti. man li ma gëm mooy. mënuñu wàññi tant que amuñu autosuffisance alimentaire. mooy ñu béy ceeb ba ñuy añee chaque jour mooy yenn séeréer yi. ñu koy bay. te foofu nga tudd nañu si. waaw gis nga ñu koy bay muy ceeb bi. ok muy gerte bi muy leneen ak leneen arachide bi ak yeneen. foo ñu koy bay. même bu nekkee mënuñu di dundal. 12 mois sur 12. au moins 7 mois sur 7. ñu mën a dund loolu quoi. ok léegi suñu jógee si loolu day xam nga c'est que parce que xam nga nekk nit ki lu nga moomul mënoo ko wàññi quoi. man pour man ceeb bi dañ koy jégaane. day ñëw. peut-être taxes yi la ñuy mën a wàññee tout ça. mais baykat bi nekk fële moom mooy fixer prix am. comme yow mii rek soo bayee ba pare yaay xool lu ngay fixer si prix même bu nekkee état bi teg na ay tarif. mais ñu si bëri comme li nga wax contrôle bi tamit da siy baax. ñu mën a xam wàcc sur le terrain. xam ñu dul respecter les règles. ñu def le tout ba ñu respecter règles quoi. ok parce que de toute façon dañ bàyyi xel que muy wàññeeku muy yokk yëpp. ci population bi lay metti quoi. ok xam naa damay ñëw ñu dugg ci dernière phase bi dernier point bi laataa ngay tàggatoo ak ngay wax say mbébét ci sa localité bi nga dëkk muy Bounkiling. aussi ngay wax sa dernier mot mbokk yi comme ñoo ko gisandoo yéen a ngi ci biir Jama TV di seetaan en direct votre émission les échos du moment mu doon émission boo xamante ne c'est une émission boo xam ne day am chaque week-end comme ni ñu ko waxee mën a waxee quoi émission bi nag dafa am benn portrait d'actualité di wax ci actualité ci biir réew mi ak ci biti tey ñu dalal Habibou bi nga xamante ne dafa bokk ci mouvement pour une citoyenneté engagée ànd nawle bu Mamadou Lamine Diante tey li ñu bëggoon a xam naka nga gisee. bu njëkk man seetaan naa Ousmane Sonko mu ne tous les postes yi nga xamante ne c'est des postes nominatifs dañ koy def appel à la candidature Diomaye wax la même chose tey ñu génneel ñu benn boo xamante ne benn papier boo xamante ne un communiqué buy wax ne non c'est pas tous les postes mais certains mu am un jeu de vocabulaire entre l'opposant et les gens du pouvoir dans ce cas est-ce que yow jàppoo ne gars yi lañ sombi woon naanuñu ko. bon ñun xam nga c'est que dañoo toll comme bi ñu jëlee nguur gi. daa fekk lépp urgent quoi. doo nekk si ay urgence yu xam ne. yenn yi peut-être bu ñuy nekk si opposition bon amu ne ni ba léegi weesuwul parce que mën nañ dem ba suñ toogee ba installé parce que ñu installé guñu sax yenn postes yi des na et tout ça. pour man am na urgence am na ay problèmes yoo xam ne problème Sénégal yoo xam ne. du mënul xaar. priorité quoi donc moo tax yenn lii parce que soo naree jël ay appel à la candidature. lu mu yées soo xool li nga ut ay cabinet tout ça dina def ay 5 mois 6 mois 7 mois donc loolu noonu 5 mois 6 mois 7 mois ñu bàyyi fii ay nitu régime bi passé Macky Sall. ñoom tamit ñu continuer de def lu leen neex mais bu nekkee xam naa ne Ousmane Sonko du président Ousmane Sonko ak Diomaye président Diomaye duñu bàyyi lool. pour man xam nga c'est que tamit dafa am benn affaire il faut ñu xam ko parce que mënoo ñëw. jël nguur gi après
nga ñëw nga ne da ngay jëli ñeneen même bu nekkee ils sont compétents et tout ça mais y a une notion de confiance quoi boo xam ne boobu noonu. boobu pour moi moom la ñu war a jiital. suñu jiitalee confiance ba pare après notion compétence bi ñëw et tout ça man pour man nit ki mën na ñëw. parce que la coalition soo muutul la coalition am na plus de 200 et quelques structures yi fa nekkoon mouvement ak parti politique yi fa nekk. ay yow si 200 yooyu noonu rek. mën nga am sa gouvernement am c'est lépp. et je pense que ay nit yu xam ne ils sont des personnes compétentes. yu xam ne engagées tout ça yu nga xam ne président Ousmane Sonko yu mu wóolu quoi. et pour man yoon la. mu xool même bu nekkee. comme lu ñu waxante woon ak sénégalais mooy. nit ki foofu munti nekk dinañ la jëli pour nga ñëw ñu liggéey. et je pense que gis ngeen que loolu la def ci yenn postes yi surtout poste ministère yooyu noonu. pour man temps boobu noonu 6 mois yooyu noonu. pour l'instant yi nii. peut-être mën na bon après suñ paree ba teg yenn lii. d'ici 2 ans 3 ans. ils ont dit que ils vont commencer ça en 2025 quoi. 2025 exactement voilà donc 2025 donc mais sénégalais xam nga c'est que. dañuy il faut ñu comprendre réalité du pouvoir quoi mën nga genre des fois wax yenn yi. mais soo ñëwee. réalité du pouvoir parce que actuellement nii ak gars yi dañuy caxasee xaalis réew bi. moo tax sax dina am impact ci projet bi. mais bon gars yi ñii ay lii leen. comment dirais-je. mën neen gérer je pense que la situation ba premier mandat bi su jàllee. après ñu xool yeneen mandat yi mais lu ma leer ba leer moom. xam naa moom opposition bi bees bii nii moom. dinañ yàgg di mëq ci quoi. parce que pareeguñu pour bàyyi nguur bi actuellement. lacrymogène yi teel nañ de gis naa gars yi di sànni fële ci digg quoi. mais quoi qu'on puisse dire daal Sénégal benn bopp la kenn mën na ko xar ñaar. dañu wax ne daal nee naa Sénégal ku ko war bëccëgu ndar kàmb yow di nga ko rëccu quoi. parce que ba ko mag ngi di defar ñun fekkewuñu quoi. ba tax na li ma la bëgg a laaj tey maanaam tey. gisoo ne gars yi système bi ñu bëgg a jël daa am ku ma waxal ma ne ko gars yi duñ bàyyi benn direction mu ne ma benn secrétaire sax duñ ko fi bàyyi maanaam ravage dañuy def est-ce que loolu est-ce le bon chemin ci état bi est-ce que waruñu jël même bu dee 5 sax direction ñu jël régime bi fi nekkoon jox leen ko pour am un peu d'équilibre est-ce que gisoo na loolu moo naroon gën ci seen doxalin. tantôt je disais que coalition Diomaye président. amoon na plus de 200 et quelques mouvements et partis politiques yi fa nekkoon. et si 200 et quelques yooyu noonu donc on a une bonne on a la wax. am nañ ressources humaines bu xam ne. ñi xam ne mën neen répondre à certaines questions wala di diriger yenn directions yi. et je pense que ñenn ñi bon du ñëpp APR wala benn boo ko yaakaar du ñëpp am na ñoo xam ne macha allah. mais gis nga ne bu doon yow kese am na tête yoo xam ne yaa ngi naan diw suma mënoon ñu xëcc ko mu ñëw liggéey. waaw loolu am na. mais bu ñu fàtte que ñun tamit am nañ ay nit ñu xam ne mun nañ ñoo porter combat mais mun nañ aussi. tamit mais Diomaye waxoon na li am ci la coalition Diomaye président ak Pastef kese mënuñu occuper poste yi nekk ci biir Sénégal yëpp ñoom waxoon nañ. waaw poste yi moom bëri na moom. poste yi moom bëri na mais. pour man ñu jël bon question de confiance bu ma doon wax léegi nii man mooy posé wu sur la table. mooy nit ki. confiance parce que ñoom ñu fi nekk 12 ans def fi li ñu fiy def. échoué waaw. dañoo échoué. waaw dañoo échoué parce que man lu ma jàpp mooy gouvernement bi régime bi fi jàll dañoo échoué. waaw mais yaa ne reconnaître nga ne Macky a bien fait. bon c'est-à-dire xam nga parce que man priorité bi laa doon wax. ak bon le Sénégalais. Macky Sall dafa échoué si le Sénégalais quoi. parce que man pour man. nangu woon naa nga ne ma ci pàcc bii Macky dafa échoué. mais bu dafa échoué d'une manière globale ndax may jaaxal. su ma nee d'une manière globale. ci infrastructure yi muy defar. mooy BRT bi. ay terre bi yooyu yëpp. c'est beau quoi nice. c'est beau tu vois. mais da na fekk Sénégalais bi di lekk ba suur ku koy jël. na fekk moo ngi lekk ba suur. di naan ba màndi. su tëddee affaire location du nekk si boppam. su feebaree faju. man loolu d'abord mooy priorité. ñeneen ñi nekk si yeneen localités yi. ñu mën a jàngi. ba bañ a dox yenn kilomètres yi. pour jàngi wala dox yenn kilomètres yi pour dem faju. man loolu suñ ko réglé woon ba pare. ma door a gis muy def ay BRT ak yooyu noonu voilà je veux dire que voilà. mais le Sénégalais bu xam ne lambda bu xam ne. Macky Sall foofu dafa échoué côté boobu quoi. parce que mënoo exemple comme BRT bi. defar na ko. gis naa après ñu wàññi prix bi et tout ça. parce que premier fois bu ma gisee prix bi 400 500 je me suis dit que am na ñoo xam ne mën nañ ko di jël chaque jour parce que ñoo ngi passe lu ëpp loolu chaque jour. mais imagine benn Sénégal lambda bu xam ne 2500 lay gagné ci journée bi. war a passe aller retour exemple 1000 francs fu mu nekkee fu mu war a liggéeyee yooyu noonu donc ay 1500 moo koy desal lu mu war a ndekkee tout ça donc pour man
côté boobu noonu président Macky Sall. dafa échoué quoi. ok léegi pour ñu jeexal d'abord dama bëgg ñu wax ci côté wax nga ne maanaam dëkk bi du Dakar kese Sénégal du dans les régions kese mais y a des régions y a des localités yoo xam ne ñoo gën a reculé wu. tey est-ce que yaa ngi doon sentir ci nguuru Macky Sall que ne mu ngi doon jox l'appui aux plus reculés au fin du Sénégal bu dee am na amul ak nguur gi tamit lan moo war a doon seen aspiration nga jaaree fa waxaale sa message boo xamante ne ci localité bi nga dëkk sa waar yan message nga bëgg a porter comme ñoom ñi lay seetaan en direct. waaw bon président Macky Sall. am na yenn localité yu mu fa def ay jéego quoi. comme ay Fouta ci biir. waaw comme Fouta bi ci biir ak yenn localité Casamance yi am na yoo xam ne def na fa jéego quoi loolu moom dama ko ciy reconnaître ci côté boobu. mais dafa des quoi. parce que man lu ma jàpp mooy on peut pas concevoir ñu nekk ci ban siècle lañ nekk. ci 21e siècle. ñu gis yenn localité yoo xam ne ndox bu ñu naan sax amuñu ko suñu feebaree duñ faju seen doom yi duñ jàng. nekk ci insécurité totale donc man loolu mënu ma ko concevoir. léegi nag bon nguur boobu jàll na am nañ beneen régime te am nañ yaakaar ne que incha allah rabi. dineen taxaw yenn population yi ak yenn localité ñu bàyyi leen xel parce que comme ni ma wax Sénégal du Dakar kese soo rombee Diamniadio nga xam ne Sénégal du Dakar kese. donc loolu je pense que régime bi ñoo ngi ciy bàyyi xel. ñoo ngi ciy def ay jéego. ci 2 mois yu nekkagum parce que soo xoolee comme côté forage yi. amoon na benn vidéo bu doon circulé mooy mbaam yoo xam ne ñoo mar ba tëdd foofu noonu am yu si gaañoo yu si dee sax. après je pense que monsieur le ministre envoyé woon na defoon na benn tweet ci Facebook am. di laajte nu muy def ba am contact ci localité boobu noonu. après finalement je pense que joxoon nañ ko benn contact. ba après moo ngi doon essayer recenser yenn lii. yenn problème yi. je pense que loolu la ñu war a def. loolu moo tax ñu fal leen. et je pense que am nañ ci yaakaar quoi. ok maintenant comme ñun on a eu la chance de battre campagne pendant une semaine. comment la ko doon wax sànq. nekk nañ ci région de Kolda ak région de Sédhiou avec le mouvement et aussi avec Seydina Omar Touré capitaine Touré ma koy nuyu moom tamit de passage. wàcc nañ sur le terrain. battre campagne. bu ñu demee battre campagne on a fait le Kolda Sédhiou. Kolda d'abord lañ njëkkee après dem Sédhiou mais Kolda. am na yenn localités yi comme Médina Yoro Fula. yoo xam ne dem nañ fa. Médina Yoro Fula département la mais amul sax benn kilomètre bu xam ne c'est goudronné quoi. imaginez le département lëmm te loolu constat yi ñu doon lii ak tamit population bi ñu xool seen ñu doon déglu seen doléance. da nga doon gis ne que. soo defee comparaison bi entre Dakar ak foofu. da nga naan ñii est-ce que ñoo ngi Sénégal quoi da ngay jàpp ne beneen réew lañ nekk beneen planète sax ngay jàpp lañ nekk. tellement que lu ñuy dund day metti. ak tamit nga gis gars yi bon di jooytu suñ ñëwee jox ay doléances président Mamadou Lamine Diante jox ko ay lettres moom ak capitaine Touré yëpp. ay lettres ñi di bind lettres kay jox bu naan ko ngir yàlla suñ demee ba gagné. fexeel nag ba lii Ousmane Sonko jot ko président Diomaye jot ko. donc loolu côté Kolda bi la woon ak côté Sédhiou bi tamit ma ñëw comme li nga wax léegi nii. ñëw wàcc ci sama localité. di département de Bounkiling. nekk département bu xam ne tamit Dakar département yi gën a reculé ci département yu Sénégal la bokk. te soo xoolee tamit ak si lii soo dem Ziguinchor di nga fa jaar. c'est-à-dire depuis Séna ba ngay génn. di nga romb département bi. mais aussi tamit comme li ma wax rek c'est nguur gi dañu war a bàyyi xel parce que département la bu xam ne dafa am solo ci dans le comment dire ci économie bi. parce que soo xoolee ñu ci bëri soo waree dem ci Kolda sax. foofu ngay jaar di nga jaar ci département bi. donc aussi tamit am na ay localités yu reculées comme. fu ma dëkk mooy Kabada en général. Kabada moo nekk benn localité la bu recoupé ay 5 communes. aussi plus maa ngi leen wax léegi nii ci commune de Niamala Thiel bi la cosaano. nga xam ne commune boo xam ne je peux dire que bon lu fa am bëriwul. waaw lu fa am bëriwul. nit ñi war nañ leen gëstu daal war nañ gëstu. surtout si aspect yëpp si aspect yëpp da ngay xool comme forage bu ma doon wax forage bu nekk Saare bi tey. forage la buy alimenter 7 villages. Forage bi panne na depuis 2 ans 3 ans. sans réflexion gars yi ñoo ngi wax problème de gestion la woon.
ki doon gérer tout ça am na lu ñu wax. mais bon même bu nekkee lool. je pense que durée bi mu toog te tàkkul. état bi waroon nañu gestu. ñu jàppale yooyu nag parce que en plus lu si gën a lii mooy yaay booy jigéen ñi ñooy dem di rooti. dafa noonu dafa seen teen yi dafa profond quoi. ay 30 mètres de profondeur la. day metti man mii di waxal yow temps yi ma doon dem vacances damay doon dem comme ñoom. di root. di root ay mbaam pour nag yi naan ay tout ça. donc ay nekkoon ay difficultés yu metti yoo xam ne man mii su ma demee vacances dama ko doon donc loolu tamit depuis temps booy mu nekkoon lu xam ne dama métti woon. moo soo xoolee moo yokk sama motivation. ci politique je me disais que tout le temps que man bon maa ngi ñaan yàlla peut-être su ma màggee. bokk si ñii di apporter benn ci bokk si développement localité bi. yàlla def nag bon amooguñu lu ñu bëgg mais ñoo ngi au moins si lu ñu occasion wala opportunité yi ñuy jot a am. ñoo ngi def li ñu mën. ñëw di koy dénoncer si médias yi wala tamit di bokk si seen comment dire si association yu ñu créé. foofu noonu di déggante ak ñenn ñu si bëri yu fa nekk parce que man tooguma fa. aussi tamit soo xoolee école on a un problème de surtout problème d'éducation bi moo gën a lii. parce que soo xoolee foofu noonu. Parents yi. dañuy préfère doom yi jaar alxuraan parce que depuis suñu maam yooyu noonu. dañuy préfère jaar alxuraan mais même bu nekkee léegi am nañu si bëri commencé neen am dëkk yu bëri parce que loolu tamit lu ko gënoon waral tamit mooy suñu culture et tout ça mais après tamit amoon problème dañoo amoon manque de comment dire d'infrastructure ay école ay yooyu noonu. mais nag bu ñu demee ba commencé ko am tamit. am na ñu commencé dugal seen doom yi. ci lii mais dans des conditions difficiles la xale yi di nekkee. di jàng si ay abris provisoires. di dox ay kilomètres di dox ay kilomètres di dem de sans ndékki donc am problème fourniture parce que seen parents yi du ñu am yenn moyens pour jënd leen fourniture. donc yooyu yëpp nekkoon ay difficultés yoo xam ne étudiants élèves yi dañ koy lii. soo demee bu am CFEE nag. problème foofu lay gën a démarrer. parce que da ngay gis déjà. benn école bu xam ne 2 salles de classe lay am lu si des ay abri provisoire la nga gis benn enseignant bu xam ne ay 2 classes lay yore 3 classes lay yore avec effectif boobu noonu yëpp. nga war leen cadrer jàngal leen donc loolu tamit enseignants yi maa ngi leen di nuyu. ñoo ngi dispenser des cours dans des conditions difficiles. aussi tamit suñ paree CFE war a dem SEM yenn SEM ñoo fa nekk muy SEM Niamacoota Djinani ak yeneen SEM yi dans le département. dañuy def soo amul njaatige ku la héberger et tout ça. da ngay xaw a métti. da ngay obligé di dox tamit yeneen kilomètres et tout ça. boo paree nga war a dem lycée aussi benn lycée moo fa nekk te ñun je pense que 2016 la fa nekk man lycée bi foofu laa amee sama bac. aussi tamit lycée bi dañuy am problème des fois comme ku leen héberger tout ça ak tamit kilomètres yu ñuy def pour dox ak yooyu noonu. donc yooyu problème yooyu noonu moo fa am. ci milieu scolaire bi aussi tamit ñu ñëw si santé bi. santé bi Cheikh. des fois sa rongoñ day tuuru quoi des fois. soo gisee conditions yi. day xaar parce que da ngay gis kenn ku xam ne dafa feebar. day dem hôpital. bon xaw ma ne hôpital parce que hôpital yi. case de santé yi. mais da ngay dem da ngay fekk ay paracetamol nga fay fekk quoi ay yooyu noonu ay calmants quoi dañ lay calmer après nga obligé def ay kilomètres. dem Bounkiling. nga yegg Bounkiling peut-être foofu tamit hôpital Bounkiling bi tamit des fois mooy loolu. ñu war la yóbbu Sédhiou wala ñu war la yóbbu Kolda. ay kilomètres imagine ku feebarul sax déjà. man des fois su ma doon def yenn voyage yi pour dem Sédhiou. lijjanti fa samay yenn papiers yooyu noonu. coono bu may daj. imagine si ku xam ne dafa feebar nekk si diggante war a daj yooyu wala ñu dem Gambie moo ñu gën a jege parce que Gambie da ngay dox rek lii ko moo ñu gën a jege. foofu la ñuy dem fajoo. dafa tamit dañuy def ay kilomètres si ay charrette la ñuy yëg. donc mu doon ay situation yu critique ay population di dund lu métti. ñuy ñaan nag gouvernement bi ñu bàyyi leen xel. ñoo xam ne que am na ñoo xam ne ñoo ngi dund situation yooyu yoo xam ne yow soo ñëwoon teg si bët. nee naa lii du dëgg. macha allah parce que soo tàmmee nekk Dakar. feebar dem wala jàngi yegg si bus dem jàngi nekk si dans des bonnes conditions. yàlla def na nga génn nga xam ne que am na ñuy dund lu métti quoi. donc loolu muy milieu santé bi soo xoolee tamit. comment dirais-je milieu
électricité la dañoo am problème électricité. soo xoolee yenn dëkk yu mag a mag yi ñooy am électricité. foofu mais la majeure partie de la commune est électrifiée ou bien. non c'est pas la majeure partie de la commune ah. tu vois certains villages yu xam ne villages yu occupé yenn population yi. yu xaw a bëri ñoo am courant et tout ça. donc da ngay gis ku xam ne élèves yi comme man damay jël exemple si élèves yi. dañuy jàngee ay sondel la ñuy taal jàng et tout ça donc loolu yëpp nekk problème ci biir problème yi. te soo xoolee tamit comment dirais-je affaire ndox bi parce que foofu on a des terres am na yenn ndox yi su nga amee yenn forage yi su liiwee. ñëpp dinañ man mi soo mun la dinaa bay. parce que tu as les terres donc tu as l'eau je pense que ak tamit régime bii nii espoir bu ñu am ci régime bii nii. mun neen dem am ay projet mun neen dem implanter yenn projet téye jeunes yi bañ a dem parce que soo xoolee foofu jeunes yi duñ fa toog. parce que amuñu luñ fay def. dañuy ñëw préférer dem Gambie moo gën a jege wala jóge foofu dem feneen. wala comme li mu war a rek ci problème éducation yi ba léegi da ngay jàng ba yenn niveau yi. tu es obligé abandonner parce que. conditions yi ngay jàngee. wala yoo fekk nga gis say parents nekk ci yenn conditions yi yaa leen war a yoo leen ñuy xaar. pour nga dimbali leen wala nga jëlee leen ci yenn conditions yi. alors que yow ça te reste des années. pour nga mën a pare am sa bac wala ñëw fii boo ko defee soo amee bac tamit ñëw fii amoo foo nekk et tout ça problème université et tout ça donc loolu tamit ñoom tamit moo tax ñu ci bëri dañuy préférer bàyyi jàng. dem defi métier wala dem defi leneen. pour mën a ñëw dimbali seen lii. macha allah donc loolu daal suñuy problème la. di woo nag jeunesse bi bu fa nekk yëpp. mooy surtout dans le Kabada. Kabada lan la village la Kabada bon c'est comme nga ne tund yoo. tund Ngor bi avocat bi dëgg donc benn tund la bu xam ne day regrouper ay 5 communes. donc ñuy woot ñëpp ñu mbooloo suude parce que pour man mbooloo mooy doole. su ñu nekkee fii di porter am na ñoo xam ne ñu ngi siy nuyu ñu xam ne ils sont en train de porter certains combats. mais je préfère que ñu booloo. suude di woo ñëpp nag. ba ak nit ki fa mu ci nekk ñun tam nous sommes prêts pour ñu dem fekk la parce que ñun développement Sénégal moo ñu ñor quoi. maa ngi doon wax sànq si lii nit ki foo munti nekk pour man war nga ñëw jàpp si liggéey bi. jàpp si développement bi. parce que loolu moo am solo quoi bu amul ay affaire man la wala lii. je préfère que sax ñu man bañ ci feeñ quoi. ñu liggéey am ñu jiital parce que Sénégal débat loolu mooy suñuy problème. mun neen am ay projet définir suñuy objectif définir suñu après nit ñi dañ ci wane seen. mais après da ngay gis problème de poste mooy nekk si lii bi parce que mooy nekk problème mooy dem ba créer ñu yenn affaires yu xam ne. après du dem fenn. dañuy bàyyi mooy loolu. et je pense que loolu lu am solo la. mbooloo mooy doole. muy dans le Kabada et dans le département de Boungli. di profiter aussi di nuyu sama tonton yi. ñoom Atab Sané. ñoom tonton instant d'enfant. ñoom Moussa Sy et tout ça ñoom c'est la coalition Diomaye président. ñu xam ne ils ont fait un excellent travail ci campagne bi. wàcc neen ci village yëpp. passer le message. ba moo tax foofu noonu pour opposition gagné fa c'était un problème. moo tax ci élection yi passé ñu gagné département bi. ñu leen di gërëm di leen di sant. macha allah même bu nekkee bon ñun on était mooy si tournée bi ak président Dianté ak capitaine Touré. mais ñoom ils assuraient le travail quoi ñoom. macha allah donc loolu la woon. loolu la amoon si lu may sànni si lii. macha allah si quoi. yow tamit mbégte bu amul àpp la woon ngir daan la dalal grand bu booy sax laa xam. waaw booy sama yaram la ku am ni yitte ci nit. vous faites partie si ñi nga xam ne marqué nañ ma ci lu ñu jot a dund. nga doon koo xamante ne. li nga doon pël rek xaw ma tukulóor moom la yàq. mais à part loolu dara dàqu la quoi. maa ngi buur nag bul fàtte loolu. waaw invité naa la jaxaw siin sama seexandoo sama mag dafay sëy le 24 25 jóge somb ñëw Dakar. incha allah kooku mun naa wax moo ma yar ci kawam laa topp. madame Ngom. waaw rakk ci Yacine rakk ci Fatou Ngom rakk ci Yacine rakk ci Daba. rakk ci Maam Diib rakk ci Awa ñoom ñëpp. waaw ñu am xew daal maa ngi la ciy woo nga profité sax xam si ndax xam naa ne yow. fi nga dinañ ñëw si xew yi incha allah. ok ñu ñaan yàlla ñu fekke ko si jàmm. ok macha allah incha allah ok ñu ngi lay gërëm di la sant ab bu baax. waaw looy tàggatoo. bon lu may tàggatoo mooy juste que di nuyu ñëpp. di nuyu Sénégal di nuyu ñuy seetaan. di nuyu ñu ma bokkal mouvement bi.
même ma lii benn lii foofu. parce que mouvement bi man damay jàpp des fois sax même su nekk su ñëwee damay naan bienvenue dans la famille quoi. parce que mouvement bi famille la quoi. parce que soo ñëwee da ngay fekk ñu xam ne man mën nañ ma tonton mën nañ ma papa yaay. dañoo tellement que dañoo ouvert. ba soo ñëwee dañ lay yaatal. amul militant première heure ak militant dernière heure. ku ñëw dañ lay yaatal ubbil la porte yi nga ñëw. fekk fa tamit ay mag. ay ñoo xam ne dañ lay won yoon bi. ay président Mamadou Lamine Diante aussi moom tamit am taxawaay tamit moom moo ñu tette dañuy def leen lii wax leen lii def leen lii ak Tandey Ndiaye Tyson muy la présidente des femmes. men Ndeye Ndiaye Tyson waaw moom mooy la présidente nationale des femmes. xanaa di nga ko ñu ko indil incha allah. waaw dinaa la ko indil gars yëpp incha allah. dinaa la comme li ma la wax sànq rek am nañ ay cadre yu nekk si mouvement bi. incha allah mouvement bi moo ngi dox di ñaan yàlla aussi gars yi di gën a ñëw. ba pare yàlla may ñu jàmm. entente bu ñu am yàlla gën ko saxar. Voilà quoi parce que vraiment ay borom baar rek ñoo fa nekk. di nuyu tamit sama waa koñ waa Yoff. di leen di bëggee di nuyu sama ñu may àndal ñëpp. waa koñ bi APEX ñëpp. di nuyu aussi tamit waa ISEC. waa ISEC parce que ñu si bëri gars yi ñu doon di ay produits ISEC. gis naa leen ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu tamit au passage ñoom ñëpp di leen di nuyu. di nuyu tamit comme li ma waa Kabada. Bunkiling ak tamit Kolda Sédhiou. aussi di wax ne que benn brèche tamit maa ngi jéego la ma xawoon parti sànq si bu may wax si mouvement bi. comme wax la rek dayoo mouvement bi quoi. parce que ñun bu ñuy nekkee si campagne bi. si campagne bi waaw. dañoo jëloon décision ko dañuy wàcc. du ñu topp lii national bi. tournée nationale bi. dañuy wàcc dem battre campagne. te xoola loolu du ku nekk mooy jël risque boobu. te ñun bu ñu ko defee président Seydina Omar Touré. capitaine Touré. wàcc ànd ak ñun ñu dem bu ñu demee dugg nañ suñuy propre moyen battre campagne pendant une semaine. dugg si Médina Yoro Fula bi dem si Sédhiou ba dem ba Kabada yooyu noonu. pour wax la rek dayoo bi quoi. dañoo am ay projet am ay activités yoo xam ne ñun nii ñoo koy mëneel suñu bopp. loolu noonu pour man loolu noonu. du n'importe quel mouvement mooy jël initiative mooy jël risque boobu. parce que am na ñi nga xam ne comme li wax sànq rek ñu si bëri tour mouvement yi moo fi nekk tour parti politique moo fi nekk. te ñun dañuy dem te suñ fu ñu mun di dem. local de bu ñu mun dem nit ñi dañuy génn. génn ñoom teeruñu wax ñu seen problème wax ñu seen doléance ñu avancé dem des fois dañ doon génn midi lañ doon génn Kolda. dañuy ay 6 heures du matin la ñuy duggaat Kolda. donc nekkoon ay période yu xam ne métti la woon. mais bon comme que dañoo bëggoon changement moo taxoon ñu def sacrifice yooyu noonu. ñu si bëri tamit def si ay sacrifice. di nuyu tamit ñu àndaloon ñëpp. ak waa population Sédhiou yi ak Kolda bi. di kontaan tamit si seen si lu ñu doon teeroo quoi ak yooyu noonu. macha allah ñu ngi lay sant di la gërëm xam naa mbokk yi ku lu ñu nuyoo tàggoo da ngeen di jox rek beneen dig daje ba beneen yoon mais gannaaw loolu ñu ngi nuyu di sant suñu directeur général comme ni ñu koy waxee koo xamante ne moo ñu wan a leex askan wi di nuyu waa ISEC di nuyu waa Somb yaa ne ko du seen ca fa ma dëkk di nuyu waa Wakaam fa ma nekk fa ma dëkk aussi di nuyu ñëpp di jox leen yéen ñëpp seen nuyoo ak seen vraiment tatagal di leen di jox dig daje ba beneen yoon ci beneen mercredi ci dans l'émission Les Échos du Moment merci beaucoup.